abonné wul ci sunu chaîne bii di Khelcom Production te bës cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo ak fépp foo mën di nekk ci àdduna bi la ca des nag moom léeg-léeg nit ñi dañ may wax xam nga nit ñi moom liñ bëgg a dégg rek la ñuy dégg waaye nag li am solo mooy lay dëgg nga di ko wax te am ca Sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa waxoon ne nit ñi de liñ bëgg dama ko mënut ndax ñi fi ñëw ñëpp soxlay adduna képp la ñuy wax kenn ñëw fi di ma wax soxla sa ëllëg te soxlay adduna yi muy wax kat Abdou Diouf mbii ci man daal te bu ma ko gërëmee ñëpp mer daanaka mooy li ñu dal ñun ñi rek moo tax loolu moom jot a xool da ngay seet la war a am rek nga di ko def bu fekkee war nga leen waxu dëgg nga wax leen ko boo leen war a sant leen boo leen waree ñaax leen waaye nit ñi moom lañ bëgg ndax bi fi Abdoulaye di nekkee ci mujj gi boo tuddee Abdoulaye di ñëpp mer ba Abdoulaye demee ñëpp ne moo di taalibe moom mi fi nekk itam boo ko tuddee nit ñi ne waroo ko gërëm moo tax loolu kenn du leen ci topp da ngay seet la war a am nga di ko def te xam ne defuñ ci dara ci bakkan wala ñu def dara ngir suñ jëm lépp luñ ci def rek dëkk bi ak Sëñ Tuubaa tax ñu